aduna mbokk Sénégal wané mbokk yaa ñu do Dakar ak tamit ku lu ko xamné rek yaa ñuy sétan ci sunu scène 100% bio TV ci ci do ko tan nek ci gadi MRFALL bio tay nak ñu bëggone ñëw rek waxtaan ak sa xéet ci gadi bi nga xamné ñu ngi dé parce que ñeu fekk nañ ñu fi consultation am fi mu nek ci deuxième édition mu bëggone sé sé rek monsieur Lour laj ko ci ay tout question ay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ci mbokk yi ñu di ziarat bu baax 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 ci am contentement bu baax ci talal ak bi nga xam ne talal ak bi fii suñu cabine di am mbégte bu baax baax ci li nga xam ne ni mooy visite bi nga xam ne daf ñu dafa ñëw bo ñu ngi leen di santaat bu baax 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 di leen gërëm bu baax ci xanaa di taaxel rek ak dem question yi nga xam ne ngeen indi waat tey incha allah. Waaw sax yi gis naa tey da ngeen a wóor ba bëyee gën yi bëri trop mu ngeen ko dundee. Waaw sant yàlla bu baax parce que li ñuy wax rek c' est pas évident mais nag nit moom liggéey liggéey ak jaamu yàlla ñun dañuy jaamuwaale yàlla ci li nga xam ne ci lañu nekk moo tax ak koor gi xëy na kanam yi dina xaw a changé mais du changé dara ci peut être bi nga xam ne nii mais voilà voilà du changé dara ci. Waaw mais ñaata façon consultation ngeen def ci cabine bi. Waaw consultation yi def moom moo affecté toll na si 7 mën naa ne 7 consultation waaw ci li nga xam ne ni ñuy defee si suñu si suñu méthode bi ñuy liggéey ñun par rapport ak ñeneen ñi ñuy liggéey seen ci ci wàllu consultation en fait ñun dañuy liggéey ci ci domaine yu bari domaine yu bari voilà donc moom yaakaar naa ni comme ni ni ñeneen ñi ñuy liggéeyee liggéey moom ñi fiy ñëw ñëpp xam nañ ne liggéey boobu. Waaw li fi ñëw ñu fi ñëw ñëpp wax dëgg yàlla xam nañ ne am na changement bu mag a mag a mag a mag a mag bu duggee ci si cabine bi nga xam mooy cabine MRFALL bio. Waaw sax yéen ma gis ni ñi fi ñëw consultation dañuy dégg ci sa bureau pare ngeen dem ci monsieur MRFALL. Boo bëggoon a xam est ce que nit mën na ñëw fëkk la dem ci monsieur MRFALL direct est ce que yooyu dinay faral di am ci cabine bi. Bon dina loolu di loolu doon dina am mën na nekk mais loolu fekk na dañoo def consultation. Ñu def première fois def deuxième parce que bu fekkee dañoo maye consultation comme ni ñu ko defee ci yeneen dëkk yi loolu mën na nekk loolu c' est fort aussi mën na nekk mais bu fekkee ne ci première fois bi la consultation yu dëkk yi fekkee consultation yu dëkk yi la ñu sais pas moom mooy dalal yu ñëpp ñu jëf yéen ñëpp si dañuy soog a ñëw sama tamit si sama si sama bureau pour man ma man ma continuer consultation non loolu deuxième si deuxième fois bi lay nekk man maa leen di dalal. Ñu ñëw moom ma maa leen consulté ba pare ñu soog a dem ci monsieur MRFALL moom mu waxee bay set li nga xam ne moom moo nekk ci biir consultation yu bëri parce que ñu suñu consultation yi c' est monsieur MRFALL nag lii tewadage nag moom moo ko yor ñu mën nañ defal consultation ba nit ki yaakaar ñu dañ koo gis mais bu duggee ci bureau monsieur MRFALL foofu nag moom dina xam ne waaw roy moom du ñu doon biir dal. Waaw mais ñun bëggoon nañoo xam monsieur MRFALL ci yan anam lay defee consultation ba daal fa gën rek apprécié. Waaw mais loolu noonu mais nag consultation yaakaar naa ne am na loo xam ne si secret am na loo xam ne ni mënoo ko mënoo ko def waale ci direct. Bëggoon nañu xam tout rek fi nga xam ne ni capacité monsieur MRFALL xam mënuñu xam lépp mais. Non mais soxna si daa xam ne waa gis nga ñuy déglu am na ñoo xam ne c' est les savants am ñu ngi toog yor seen bëgg seen feuille. Il suffit nga julli dara rek après. Tag dañ koy daal jël def boole ko ci seen fiche ñoom yi nga xam moom la ñuy consulté loolu nag lañuy loolu nag lañuy taw. Léeg-léeg yow daal dañu bëgg daal yow sa secret bi ngeen xam ne moom ngeen am. Waa mais sa secret moo secret mais secret kenn mënu ko dévoilé quoi secret kenn mënu ko dévoilé. Parce que xam nga médecine yi façon médecine yi nit ñi di jaane dafay bari après façon yi nit ñi di seddee dafa bari mais ñun bëgg nañu xam monsieur MRFALL exact moom ci lan la mën a kiiwee décrire nit ki daal vraiment ñun yooyu bëgg nañ ci xam tuuti daal ñemal nañu tuuti rek parce que ñu bëgg les états yaa xam nga ne gars yi ñu xool sam sam waaw il faut ngeen may ñu tuuti rek. Bon télé bi nag nekk na télé boo xam ne wax dëgg yàlla chaine la bu am solo parce que ñi ngay siy ñu koy seetaan dañoo bari trop. Mais bu def sama question bi. Non non dugg moo maa ci ñëw maa ci ñëw maa ci ñëw bon soxna si bi nga bëggee dugg ak man xam naa moom du yomb du yomb trop. Non di nga ma ci bàyyi de di nga ma ci moom du yomb quoi du yomb fi nga bëgg a ñëw nii nii. Mais daal di nga ma ci am na loo xam ne si secret comme ni ma la koy waxoon sànq am na loo xam ne si secret wax dëgg yàlla ñun ñi fiy liggéey sax ñun ñi fiy liggéey que ça soit muy monsieur MRFALL man assistant la yaa dégg nga nga xam ne maa ngi jóg wàllu consultation donc à chaque fois ñun ñu téye suñu feuille suñu fiche sax bu ko téyee dañuy contact. Waaw malade bu même malade yi suñu leen joxee fiche sax ñoom seen jëfi bopp ñoom sax dañuy contact parce que dañ naan lii bu suñu ko gis ci wàllu médecine ci wàllu faj
buñu dalay dugg ci cabine yi buñu dalay dugg ci mais mësuñu ko gis daal wax dëgg yàlla kon donc am na loo xam ne nag même ñun sax dama lay wax benen ñun suñu fiis bëggul sax mu génn ah du génn waaw du génn. Waaw ba pare tamit man comme xam naa ne sama question bi dem boo ci ñëw mais di ñu ci ñëw la di ñu ci ñëw la. Waaw mais waa di ñu ci ñëw. Ni ma la wax ba ci kanam rek. Ni ma la wax doy na yaakaar. Waaw ñu ko ba ci kanam. Waaw ñu ko ba ñu ko def. Mais dañ ciy ñëw. Ba ñu ko def. Waaw ma gis ne Karine bi heure bu fi duggee dafa am ay affaire parce que boo exee ci pompe bi am na ku lay accueillir am na ku lay waxtaan ak yow xam nga dalal la mu ñëw ci sa bureau nga defal ko consultation te sax boobu damay gis da nga koy consulter ba pare ñëw defaat ko benn consultation. Gis nañu koo xam ne mu ngi joxe garab gis ci koo xam ne mooy joxe lépp macha allah sangat yi ak yu baree bari daal ñu bëggoon a xam daal yéen ndax affaire bi bu jaxasoo ci yéen wala nan ngeen organiser ba tey bii maanaam ku ci nekk rek xam nga li nga xam ne mooy solo ci biir cabine bi ak ngeen ko déjà déjà yow da nga wax léegi. Waaw xam nga boo waxee ne. Organisation moom fii tëj léegi xam ne organisation. Mais organisation yaa ko naa am tamit normal. Moo tax ma bëgg a xam ndax seen organisation bi nga xam ne def ngeen ko doo am des fois ay jafe-jafe yi wala mu yor ay affaire complication yooyu mu mën a ne. Parce que xam nga problème mooy gis nga foo koy fekk nga ko wóor. D' accord. Nit foo koy teg na méngoo ak poste bi ko teg. Na méngoo ak ni ñu koy jox la. Aussi tamit xam nga li ëpp solo moo ñu suñu liggéey à chaque fois bu ñu ñëwee suñu bureau. Bi ñu ñëwee si fi nga xam ne mooy suñu kabi dañuy def suñu réunion avant dara di xew dañuy toog ensemble ñu waxtaan ñu ñëpp suñu ci biir waxtaan yaa ngi dégg ki nga xam ne mooy kilifa gi ñu sefal ku si nekk dina rappelé li nga xam ne mooy ñu la war a def li nga war a def xam nga loolu noonu buñ la ko waxee ci diggante bi fàtte xaju xam nga ñaax tamit dafa am solo moom nit ki ci lay liggéeyee nga koy ñaax xam ni ñu lay fekk si dafa am ñu lay fekk si. Xam nga façon nit ñi moo lay fekk si dañoo lay fekk si comme ni ko waxee fi bi yaakaar naa ne foofu nga toll mais des fois da ngeen am ay gan mu bari trop léegi nag am na koo xam ne jëlul rendez vous mu mu ñëw fekk gan yi nekk fi kooku naka ngeen def ba mu dugg ak tamit malade bi nga xam ne dafa ñëw tamit ak cas urgent fekk nit ñi fees leen est ce que loolu am ngeen ci ay solution naka ngeen def ba kii waaw parce que am na ne toogaay bi am nañ ci ay solution xam nga ku ñëw ak cas urgent kooku mënul toog bi yaa troisième âge aussi tamit ñu ngi fi. Ñoom tamit xam nga liggéey bi ñuy def ak ñoom donc ñooñu ñëpp dafa am liggéey bu am xereen boo xam ne moom la ñuy liggéey ak ñoom cabine dem ñi fi nekk tamit nekk ay nit borom bopp comme naa bi ñi nekk ci accueil bi ñi nekk ci accueil bi. Waaw waaw mais ñi jëlul rendez vous bu ñëwee dañ leen di man ne leen am na xam ne dañ leen renvoyé dañ tey rek dañ leen renvoyé ba beneen yoon. Waaw man ne leen jox léegi nag dañ la seen numéro. Nit du ñëw rek dem ñu bàyyi ko renvoyé ko noonu sans pourtant ñu jël numéro. Boo ñëwee nga def déplacement nga dérangé wu ñëw ba ci cabine bi di leen leen dalal waxtaan ak yow ñi la war a dalal ñu ngi fi xam naa après. Ndax ñu ngi waxtaan ak man yi am na ñoo xam ne tey jii ñu ngi déglu maanaam loo xam ne que képp ku bëgg a ñëw fii fan ngay jaar ak nangam ak nangam boo ñu mënee expliqué fi ngeen nekk juste waa tamit nga jox ñu benn numéro boo xam ne ñi nga xam ne dañ ciy seetaan dañ ko soxla après tam dañ mën a amal yooyu. D' accord loolu dina yomb parce que. À chaque fois bu ñu defee émission ba rek même ci ñi nga xam ne via TikTok bi ci YouTube bi xam bi ñuy seetaan si suñu chaîne à chaque fois bu ñu defee émission ba rek appel day ñëwaat comme si da nga yaakaar sax waaw nit ñi chaîne rek lañuy xaaraan pour mu bàyyi émission pour ñu mën a dugg woon pour ñëw bi fii yomb la ñun ñu ngi seen daan cabine bi seen fan la nekk am nañ cabine Dakar si Tefadia am nañ cabine pour mais fii seen ko daan actuellement. Fi la ñu organisé li nga xam ne mooy suñu consultation yi nga xam ne ñuy def cette temps ci donc ku fi bëgg a ñëw yomb na boo fekkente ne Dakar nga jógee di ñëw fii wala ngay jógee Thiès di ñëw booy dugg si c' est ñaari doo daan nga fi am da ngay wàcc deuxième doo daan si noonu nga laaj arrêt 68 boo laajee si arrêt 68 bi rek dañ lay indi wala boo fa wàccee boo wootee rek si suñu numéro rek. Seen numéro est ce que mën nga ko fàttali. Waaw mën naa jox benn numéro boo xam ne moom boo ci wootee yëpp am na ay numéro yu bari mais mën naa jox suñu numéro comme ça boo ci wootee incha allah nga xam ne dañ la mën a kii boo wootee ci 76 736 73 76 moom boo ci wootee rek mën nañ la mën est ce que loo mën a jaar ci numéro bi. Voilà 76 537. 537 74 76 wala nga wootee ci 78 207 18 78. Waa léegi tamit ba léegi maa ngi laajte sax yi. Numéro yi boo ci woote incha allah dañ la mën a si sax. Waaye ñu bàyyi ñëw ci consultation bi jigéen ci fii ndax mën nañu xam prix bi
wala tamit dafa yamul wala ci comme nak lay def bon en fait prix mom dafa bari comme donc am lu xam mëno ci mëno ci Je suis très heureux de vous parler. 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 Je suis très heureux de vous parler.